julli manuma ko dama koy ñimo to baña def waye manuma ko non non manuma ko jinn papa wa deug yalla manuma julli mom manuma julli manuma japp man leer na ma ni bonuma waye yeen say may bon bon waaw même bu ñëk bima daan naan alcool dauma mande mandi bokku ci non non bima daan naan alcool mais gis nga lolu gis nga fiñ toll ku ko nanul fi bo démé fé pourtant ding ko nan lolu la bëgg ngeen xam ko day sucré té day méré wa mocho ta tax ma ca ci ci wa ca xece ni ci wa ca xocion na ca di cemb ci a ciak ba ca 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 di cemb ci ku ci reccel bu ci bi ces bi ci na ca xatam na ci sa cyan ti ci wi ci na bi sport xew mais sport yepp xewé ñom ma ngi fatali ko ni dem final ba ci mali té ala djouf set suwan ma ak sa ak lama len waxon bañ demé final ba ci tiro bu ba dafa amone lu taxon coup bi ñew lool jarul makay wax waye bi itam coup bi na ru wona ñew ala ñu duggal ci yermande waye na ru wona ñew ndax dafa am lu ko waral am lu ko waral loolu nak duma dugg ba ci bir nga xamna amadou lamine sall dal bi tu demb bi mom ca veille ba amna luma ko ci jinjoon waaw bit ba rawana ko duggal waaw te jinjon nako amadou lamine sall 21 ni ngeen ci méditer 221 moy indicatif sénégal bu président né 2021 bi buñu dindé zéro bi rek day nek 221 day nek indicatif sénégal té bo nekké bitim réew boy woté sénégal téléphone faaw nga def 00 00 bu nak def 221 kon 221 bobu lu jara baye xel la té ngeen dalal seen xel ñi ngi leen di encourager bu baax tayit nak di len fatali lama waxone rek li gëna gaaw ci indi coup bi waaw jërul ma ci delu li gëna gaaw ci coup bi ñew waxon nako sidna ali lol yit lay waxat bu baba nak man na am du don lu ñuy fatte du mom sama karay bop ji taxul de ku na xamne ni kara kefra alif moy 221 waaw moy l'indicatif du sénégal ay kara ñi ko tuddu dafa bari d'accord suma nexé racc tay ci sama kanam waye moko benen karaib bu ko nexé racc tay ci kanam luy atu la dal yefi ku tedd ki la lumière lumière la rek mi ngi fi jotna ñu sopeti constitution bi ak hymne national ak turu rew mi ñu baña tuddé ti rew mi sénégal tuddé ko mbacké bari mo gën sénégal tewut sunu khalisu bop ni gambi tudde ko bari dana wa ki nek na li mba nek na la nak yoy lijeentewumako bon deg na ko effectivement ñu ne amna ay franc-maçon yu fa doon man batu franc-maçon sax la gisagul kuma wax moy deug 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 moy lan kuma ko tojal mom la amagul batay waaw loge yu melne maçon yi dañuy yak jiko yoyu de dañuy xaar señ modou ka ñoñu ah wa a ñun lolu lolu ci spirituel bi la wala temporel bi la ñan ñu nan ñi dañuy yak jiko yi wala nangam ak nangam xam nga bu fekke jangale la rek ñun dal li ñu ko tedd ki jangal innal hasanati yuzhibna sayiati yu rafet yi bu ñëwee lumière la day gàcceel yu ñaaw yi waaw bu nit ki ñëwee indi lo nga ne loo xam ne baaxul nga ñëw indi lu baax humaniste nga sëñ Modou Kara humaniste la nit moo ko jërë jëf yow loolu naa la ci neexal waaw ma ne lu ngeen di def ni dama ci damm maam yi ni dama li ngeen di def ni loolu Diou Saga dañ ngeen naan amin amin ñeel na amin